maa ngi lay fay bu baax soxna Thioro comme ni nga wax Aïssata Abou Ly ñu gën koo xam ci madame Ly ci département Mbacké chargée de communication Aar Sénégal bokk parti Awalé donc ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal jàmm di kontaan bu baax ci seetsi bi ñu seetsi fii tamit. D'accord madame Ly macha allah comme ni nga ko waxee suñu bëggoon xam tey Aar Sénégal kañ ngeen doore parce que da ngeen jóg nag demee ak seen coalition bopp lan moo leen motivé ba tax ngeen tëb rek dem seen ak seen coalition bopp ëllëg que ngeen dem comme Yewwi ni ma ko mën a waxee exemple wala ngeen dem bokk gis-gis mais ngeen tëb rek natt seen doole ba demee ak seen coalition. ok maa ngi lay jaajëfal bu baax comme li nga wax Aar Sénégal dafa demee coalition boppam. mais pas benn parti moo nekk foofu. ay parti ñoo booloo ñu former coalition bi mën nañu wax ne Aar Sénégal ay leader ñu fa nekk ay leader chic yi fa dajaloo dañoo xool ne ñoo bokk gëm-gëm bokk jikko bokk jëmukaay moo tax ñu booloo defar Aar Sénégal. mën nañu wax ne docteur Abdourahmane Diouf mi ngi foofu borom Awalé Thierno Alassane Sall République des valeurs mi ngi foofu Thierno Bocoum éthique Théodore Monteil mu ngi foofu juge Dème mu ngi foofu Marème Soda Marème Ndiaye mi ngi foofu donc ay nit ñoo xam ne dañoo gis ne seen jikko yi ak li ñuy mbébét mooy benn moo tax ñu booloo demee coalition Aar Sénégal. bon coalition il faut mu am ku jiitoo balaa ñuy wax coalition waxtaan dafa am suñu biir tamit bu ñu bëggee ànd peut-être ànd nawle il faut am ñu bàyyi ndax ñëpp mënuñoo nekk tête de liste xëy na dina am ku ñu wormaal tamit làmboo ay jikko ba tax nga nangoo koo bàyyee tête de liste bi. boo gisee docteur Abdourahmane mu bàyyee Thierno Alassane Sall tête de liste parce que xam na kan mooy Thierno ak lan moo nekk ci Thierno tamit njiit mënut a ñàkk moo tax ñu bàyyi Thierno mu jàll tête de liste Aar Sénégal. lan moo tax ngeen jël turu Aar Sénégal. wax ay kàngam ñoo booloo former benn coalition duñu ay nit ñu tuuti te suñuy rêve tamit waaw tur bi du lu tuuti Aar Sénégal tur bi du tuuti parce que fa mu jógee la base bi la nit ñi ci boppam ñoo tuuti wut donc mënuñoo demee lu tuuti. Aar Sénégal coalition bu bees la il faut ñu xam ne coalition bu bees la bi ñu jógee ba léegi tamit ñu ngi def ay jéego ci askan wi yoo xam ne dañoo xam ne Sénégal dafa soxla kaaraange dañoo soxla ku leen aar ñu jël suñu coalition bi tuddee ko Aar Sénégal incha allah ci la ñu nekk te ci la ñuy dox incha allah. d'accord naa ak yow ci loolu mais ba léegi yan jéego lañ mën a ràññee ci yéen bi ngeen jógee rek ak coalition bi tamit li mu juddoo ak léegi ci ñaata lay toll ci ñaata at wala ci ñaata mois. waaw coalition Aar Sénégal xam naa mën nañoo wax ne mi ngi am ñetti weer ci 3 mois la lii parce que bi ñuy waajal élection législative yi la coalition bi juddu. la parti consulté seeni biir ñu xam ne ñii mën nañoo ànd ñu créer coalition Aar Sénégal donc nekkagul coalition bu yàgg bu bees la wax jee bari rek ak leader yi ci nekk comme ay leader chic lañ xam naa moo tax mu am ampleur mais coalition bu bees la tamit ñi ci nekk dañ leen a xamoon dañoo nekkoon ci langue politique bi Thierno Alassane Sall mu ngi fi woon docteur Abdourahmane Diouf mi ngi fi Thierno Bocoum mu ngi fii Soda Marème tamit mën nañoo xam ne actuellement député la mooy député bu gën a nekk ndaw donc ay nit ñu xam lañu ñoo nekk ci coalition bi moo tax coalition bi dafa teel a jël ampleur nit ñi dégg ko fépp waaw. d'accord parce que ay leader nag ñoo ci daje comme ni nga ko waxee ndax ni nga tuddee Thierno Bocoum ni may cité rek Soda Marème donc doy na nit ñi xam ne ay leader ñoo ci nekk. mais bu mu juddoo ak léegi lan ngeen réalisé ci comme ni ngeen ko waxee Aar Sénégal ba tax ngeen opposé wu ñëw ne da ngeen di demee ak seen coalition bopp ba pare war a mën a am yaakaar bu toll nii tamit fële ci assemblée war ngeen ko mën a gagné ci département de Dakar. bon dañoo gis ne assemblée de rupture bi fi nekk ak jikko yi mu làmbool ñu gis ne ñun ñi ñoo ko mën a soppi te ñun ñoo koy changé incha allah ñun ñoo koy changé
Assemblée nationale tey mën nañoo wax ne li fa nekk mooy xeex ak xuloo te nit de valeur moo mën a sentir loolu dañoo gis loolu mu bëgg a changer loolu moo tax ñu taxaw ñu ne Aar Sénégal mooy benn coalition boo xam ne mën na changer situation bi fi nekk ñu ànd ci ay ponk yu leer parce que ñun bi ñuy dem coalition ñëwuñu ne sénégalais yi voté leen ñu rek te xamuñu lu tax ñu war ñoo voté dañu leen a indil programme tënk ko bind ko jox ko sénégalais yi ñu tënk ko ci 14 points ñu wax leen suñu programme ñu teg ko ci loxo askan wi ñu ne ñun nii lañ bëgg a demee donc sénégalais yi xam nañ bu baax Aar Sénégal lan moo tax ñu jóg ndax dañ leen a limal problème yi fi nekk bëgg leen a wax tamit suñu engagement ci problème yooyu loolu moo ñu yëkkatee. d'accord si biir 14 points yooyu nag xam naa du yomb nag ñu daal ci lépp mais mën nañ ci souligner tuuti ci yoo xamante ne nii bokk na ci seen ay projets yoo xam ne tegal ngeen ko sénégalais yi ba am yaakaar ni war nañ leen a mën a yóbbu fële ci ensemble. waaw loolu soo ma ci laajee dama ciy sawar trop ndax bu ñu fàtte ne coalition yi fi nekk yépp amul kenn ku ci teg programme ñii dañuy wax ne voté leen ñu amaana pour lewal seen 3e mandat ñi ci des di bëgg fayantoo mais ñun dañoo indi programme 14 points yooyu dama la ciy jëlal ay ponk yi ci gën a fës ñun nee nañu assemblée de rupture tey mën nañu wax ne assemblée nationale fonds yu fa nekk kenn amu ci accès kenn mënu koo xam kenn mënu la wax ne nii la toll te mën nañoo wax ne alalu réew mi la doomu réew mi ñoo ko bokk ku nekk war na xam fu mu toll ak lu mu doon waruñu di créer ay caisse noire ci assemblée nationale parce que ñun ñëpp ñoo ko bokk loolu bokk na ci suñu engagement nga xam ne suñu taxawee assemblée nationale sénégalais yi dinañu xam li fay xew xaalisu sénégalais yi dinañu xam fan lay jaar donc bokk na ci suñu engagement loolu dañ ko bëgg a xeex ci suñu ponk loo xam ne bind nañ ko jox ko sénégalais yi ñu boole ci benn point boo xam ne ñun daf ñoo soxal surtout fii Touba mooy doomu daara ndax Touba xëy na tur bee law mais daara la Touba daara la njëkkee te lu mu màgg-màgg yi daara rek lay mën a nekk ñu gis ne ñun ñu nekk Touba ak doomu Touba mën nañoo wax ne doomu Bawol yépp doomu daara dañ ko fàtte ci Sénégal te ay nit de valeur lañ ndax ñoom ñooy jàng bi ñuy ndaw ñu yóbbu leen ci daara yi mais yóbbu gi ñu leen yóbbu dafa am ay conditions yu ñu fay jànkonteel ndax doomu daara ngay gis mu nekk ci tali bi di yalwaan ci conditions yi metti parce que nguur gi da leen a fàtte du école yi ñu leen defal du diplôme li ñu leen di jox du formation professionnelle bu ñu leen prévoir pour ëllëg ndax da ngay dem jàng ba wàcc mais da ngay jógaat di débrouiller sa bopp boo gisee donga daara yi bu ñu génnee li ci ëpp ay commerçant la ñuy doon ñii ay mécanicien ñii ay menuisier Aar Sénégal mu ne donga daara yi nga xam ne ay citoyen lañ ay doomu Sénégal lañ lan moo tax duñu leen a defal ay école yu baax di leen jox ay professeurs yu baax ñu leen di jàngal ba tamit seeni sëriñu daara yi ñu leen di def ci ay conditions yu baax ndax tey sëriñu daara boo fi gis xëy na day jàngal ngir yàlla moo ci nekk dañuy def seeni doole dañuy dem ba duñu mënati ndax yaayu ndongo bi mun na am weer mu jël 1000 francs 2000 jox sëriñ bi mais loolu yorul ndongo lekkam naanam solom fa may tëdd ak jamono ji fu mu toll ñu Aar Sénégal ñii dañ leen a war a delloo seen gëdd jox leen seen àq ak seen yelleef di leen jàngal waaye tamit di leen jàngal ci condition bu baax di leen defar ay bërëb fi ñu mën a jàngee di leen prévoir ay formation nga xam ne suñu génnee dinañu am diplôme nii kiy jàng ci école français yi mu am diplôme ba tamit mu am liggéey ñu xam ne ay citoyen lañ ay sénégalais lañ fii lañ bokk te Sénégal ñun ñëpp ko bokk loolu bokk na ci suñuy ponk yu ñu tënk ñu rax ci dolli tamit système éducation bi fi nekk amaana ñu ngi def ay fonds di jàngale xale yi ci wàllum nasaraan mën nañoo wax ne ñu ngi jàng am ay école am ay professeur mais en Sénégal dafa wax ne
ñu dañoo gis ne njàng moomu xale yi temps bi ñuy jël ci école bi dafa yàgg ndax xale bi da ngay juddu 7 ans ñu dugal la école mais boobu moytuwul sa carrière yépp fa lay yem balaa ngaa jógee primaire secondaire lycée ba dem université say at day bari ñu ne ñun suñu xalaat mooy que ñu fexe ba xale yooyu ñu wàññi at yi ñuy def ci école bi suñu wàññee at yooyu nga xam ne li ñu doon def 20 ans 25 ans ci école bi ñu wàññi ko ci ñetti at ñu fexe ñu am CFEE walla ñu fexe ci ñu am seeni diplôme yi ñu war a am nga xam ne le temps ñuy màgg dinañu mën a jublu ci seeni liggéey ñu am ay liggéey pare itam di leen jàngal suñuy aada parce que doomu Sénégal kuy jàng français tey boo ko laajee ci histoire bi muy jàng mooy ay histoire tubaab ay Christophe Colomb ay kii def na nii danga maanaam lépp daal ci wàllum tubaab nasaraan lañ leen di jàngal te ñun dañoo am ay suñu mag ñu baax ñu fi nekk ku mel ni Sëñ Tuubaa ku ko ëppale jëf ju baax ci réew mi ku mel ni Alaaji Malick Sy ci réew mi kan moo ko ëppale ay jëf yu baax lan moo tax ñu jël suñuy doom yi di leen jàngal ay yeneeni jikko ba tax na suñu màggee moom la ñuy làmboo dañuy bàyyi suñu histoire dañuy fàtte suñu culture ar Sénégal ci taxawaay yooyu lañ bëgg a taxaw ci diaspora bi mbay mi dund bu cher bi lépp def nañ ko bind nañ ko te gestu nañ ko te incha allah loolu la ñuy teg ci loxo Sénégal yi pour taxawal leen assemblée nationale incha allah. macha allah ay expliqué nga leer na waaye li ci gën a am solo mooy fi nga duggee ci biir Touba ak daara yi est-ce que tamit madame li loolu nekk du comme duñ ko mën a jàppee comme waxu politicien bu ñu jógee ci période yu mel nii yu demee ni que ni campagne te ku ne xam na ni Touba nekk na tamit dëkk boo xamante ne ni politiciens yu bari comme ni ma ko mën a waxee dañuy daw uti si ko ndax xam nañ ne dëkk la boo xamante ni bu ñu koy côté ci élection rek sa fit dem te tamit dafa mel ni Yewwi xaw ngeen leen xaw a tiit tuuti ci côté Touba ndax doole ji nga xamante ne nii am nañ ko fi ci biir Touba tax na ngeen indi affaire daara yi ndax Touba ku ne xam na nit ñoom Touba loolu lañ gëm moom la fi sëñ bi nekk ñoom xaaruñu lu bari bokk ci état ñu tax ngeen andi seen procès daara yi sëriñ yi waaye su ngeen demee ba toog fi nga xamante ne nii mooy ci siège bi ngeen di xëccoo yenn yu ci bari da ngeen koy boycotté dootuñu leen ci gis kon est-ce que ñun ci li nga liste bi li nga teg nii naam leer na expliqué nga moom dafay mënuñu ko jël ñun tamit xool yóbbu ko foofu. li nga wax xam nga dama laa njëkk a wax ne ñun ñi fi booloo li ci ëpp ñun ay ndongo daara lañ docteur Abdourahmane Diouf ndongo daara la ci la yaroo famille am li ci ëpp ci lañ yaroo ñun ñi investi yi fi nekk Touba ay ndongo daara lañ kon li ñuy wax gëm-gëm la lu ñu dund la nekkul loo xam ne campagne dafa jot ndax campagne jot na amaana caravane yi bari na coalition yi bari nañu mais kan moo ci teg programme bii ba fàttali ko ndongo daara yi ñun pas fàttali ko dañ koo dund loolu la ñuy dund ay ndongo daara ñoo nekk ci biir nekkul campagne nekkul politique suñu programme la loolu suñu programme la suñu biir la nekk loolu lañ gëm. d'accord daara yi nga xamante ne nii jot na nekk Touba ndax am na fi ay daara yoo xamante ne nii xëy na seen i borom jot nañ seen loxo jot na seen ginnaaw wala peut-être que ñi fa am ay doom seetaan luñ leen mais am na fi tamit daara yoo xamante ne nii ñi ci bari da ngay jël sa doom yóbbu ko ci daara ji bàyyee ko ak sëriñ bi comme ni nga ko waxee muy dund yenn coono yu bari ndax mun nañ xam yéen seen taxawaay ci daara yi même bu dul ngeen dem ba assemblée lan ngeen ci mën a wax loo xam ne ci daara yi nekk biir Touba loolu foo xam ne jot ngeen fa jaar jot ngeen fa réaliser dara luñ mën a jàppandi boobu ba am yaakaar ni su ngeen demee ba fële ngeen ñuy laaj di ngeen leen fa nekkal. comme li ma la wax coalition Aar Sénégal coalition bu bees la dafay soog a juddu jéego yi ñu def mooy dem nemmeeku leen amaana ñun suñu biir ku nekk xam na nu mu doon taxawoo daara yi ba tax mu may ñu fit ñu jóg di leen seeti ndax sëriñu daara yi ay kilifa lañu
te jot nañoo dem ci ay sëriñu daara waxtaan ak ñoom wax leen suñu programme ñu xamal ñuy tamit ñun ñoo fa njëkk ñoo xam ne ñëw nañ fa nemmeeku leen ba pare yi tegal leen programme te programme bi jëm ci doomu daara suñuy jéego li ñuy def incha allah que nekk assemblée wala ñu bañ a nekk assemblée ñun ñu ngi ci ñu ngi liggéey ak doomu daara yi te ñu ngi liggéey ak sëriñu daara yi c'est juste que Aar Sénégal coalition bu bees la nañ ci bàyyi xel waa d'accord par bu ñu jógee ci daara yi comme li nga wax ci daara yi yan lan lañ ci mën a jàngatee waat ci leneen loo xamante ne ndax nag xëy na aar du daara kese naam ci la bokk comme ni nga ko waxee rafetlu nañ ko macha allah mais yan projet ngeen di mën a waxaat yoo xamante ne nii mën ngeen ko jëmee ëllëg ci ndaw ñi bu ngeen leen demalee fële ensemble ci yan condition ngeen nar a taxawee ak ñoom. waaw dama laa wax ci ndongo daara yi xëy na fi Touba la ñu nekk moo tax ma wax la ponk boobu daf ñoo amal solo trop moo tax ma xaw la ko tasal bu baax mais aar yamul ci loolu aar dafa wax ne ci njàng même nasaraan bi fi nekk ñu am ci programme ci way laago yi maanaam ñoo xam ne dog-dog xëy na dab la ne ci seen àdduna wala ñu judduwaale ko ñu jël loolu xëy na dafa dem ba dafa leen di metti amatuñu sang-froid bi ñuy demaatee di liggéey wala réew mi gëstuwu leen pour ñu am liggéey duñ leen defar ay formation duñ leen di jàngal lu ñu def métier mooy yalwaan Aar Sénégal nee na ko loolu du normal du dëgg dañ leen a war a former di leen jàngal di leen def ay formation professionnelle di ñuy dugg ci entreprise yi di liggéey ndax ñoom tamit ay doomu sénégalais lañu noonu tamit lañu demee ci mbay mi noonu lañ demee ci secteur yi fi ay entreprise yoo xam ne ay secteur informel lañ ndax tey mën nañoo wax ne boo duggee Touba li fi ëpp ay commerçant ay menuisier ñoo xam ne mën nañoo wax ne Sénégal boo nekkee sénégalais nga yor sa entreprise sénégalais xëy na duñ la fullaal yeneen entreprise yi lañ fi ëppal fulla que ñun suñu doomu réew yi fi nekk ñun tamit ñu bëgg xeex ci loolu suñu doom yi yor seeni entreprise ñuy am seeni àq ak seen yelleef ci réew mi ñu bokk ñoo xam ne ñeneen ñii ñi ngi ñëw di ko bénéficier wu ci suñu réew ñu delloo leen ko donc Aar Sénégal mu ngi ci côté yëpp mooy ci diaspora bi lépp duñ ci bind nañ ci te di ci dox ay jéego ñu xamal Sénégalais suñu engagement ci loolu. d'accord xam naa fi ñuy terminer suñu waxtaan rek mooy ci diaspora bi nga wax léegi lay dugg parce que li nga wax ni diaspora bi yan lan ngeen leen di préparer tey bu yàlla dogal leen ngeen dem toog ak lan mooy li leen gën a naqari que doomu réew yi nga xam ne nekkuñu fi ñu ngi bitim réew ba tax ngeen engagé wu ne su ngeen toogee assemblée fas yéene ngeen leen fa nekkal. waaw xam nga diaspora bi mën nañoo wax ne dañuy wax ne Sénégal metti na rek mais la tax Sénégal metti ba gars yi dem tamit dafa am solo ndax ñoom tamit dañuy dund ay métit foofu donc Sénégal dafay nekk bitim réew pour mu am fa nu mu dëkkee pour mu nekk normal rek problème lay doon wala mu war fa am këyit problème lay doon donc ñu xam ne ñooñu ay doomu Sénégal lañu parce que amaana dangay dégg ay xeex am fii wala ay guerre sénégalais yi ñii ñu ñàkk ci seen bakkan wala yeneen ñi réer ak lépp daal mën nañoo wax taxawaay bi moo manqué moo amul sax moo tax à Sénégal ñu ne ñi tamit dañ leen a war a taxawu ndax ci doomu réew mi lañ bokk ci seeni jafe-jafe amaana nekkuñu ci Sénégal mais dañ leen wax ay sénégalais lañ sénégalais fu mu war a nekk ñun war nañ koo taxawu moo tax ñu tamit ñoom ñu bëgg seeni jafe-jafe suñu taxawee assemblée di leen ko fa jooyal li leen di metti ñu leen ko fay jooyal. d'accord wax dëgg fa yàlla xam naa ñu ngi tàggatoo ak yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ci seen actu politique madame bi lañu àndaloon tey si waxtaan bi yaakaar naa li mu wax leer na andi nañ seen ay procès nag ñaanal leen xool yàlla ba xam après lu ñuy def ñu xam naa ñu xool ba xam su ngeen demee assemblée ëllëg li ñu wax ndax comme moo ko mën a waxee duñu ko dëggal waaye duñu ko weddi tamit ndax lii rek lañ mën andi seen procès teg ko ci
table bi ne lii lañ fii lañ fas yéene naam am nañu fi daan jaar nag xëy na di ko wax après ñu gis leneen mais ñoom ñu xaar leen ci loolu ci Aar Sénégal tey wala boo doon jox conseil yi yow sa Aar Sénégal en tant que seen secrétaire seen chargé de com lan nga leen di dénk ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan la déglu. bon ginnaaw loolu bon dañ lay jaajëfal bu baax ci comme li ma wax rek di nuyu ñëpp di sànni benn message tamit di wax ne muy Aar Sénégal muy yeneen coalition yi ci élection député lañ jëm député tamit du lenn loo xam ne mooy taxawal doomu réewam ci assemblée maanaam di ko fa mën a jooyal ngelawaay ñun ñëpp ku fu yàlla def nga dem fa bul fàtte askan wi bul fàtte doomu sénégalais yi nekkal foofu pour Sénégal bu fa kenn nekkal pour parti am wala pour coalition am ñun ñëpp nañu góorgóorlu loolu ñu xam ne askan wi moo ñuy fal pour ñu nekkal leen foofu donc nañ leen di gestu te nañ leen di déglu te nañ leen di jege loolu lay wax képp koo xam ne investir nga mooy Aar Sénégal wala ci yeneen coalition yi. kon ñu ngi lay jaajëfal di la remercier di rafetlu tamit nangu bi nga xam ne nangul nga ñu ko toog suuba léegi di ñu xaar di leen jox dig daje si beneen numéro merci beaucoup. Merci beaucoup.